waa ANSD day ñoom ñoo ko wax te moo ni ca jamono jooje critique yéene kaay nee na jakartamaan yi day waaw ña ngay defante nag kon ak nguur gile di gouvernement bi lu tax parce que tout simplement nee nañ leen dem leen ngeen wuti ay kayit ak yu ni mel waaw ñoom ñooñee day nee nañu du ca dal jàppal bàyyil baa nga mel ni kon tullek ba lee yàlla waa grand place te en tout cas ñetti weer yu mujj di troisième trimestre bi lée rapport ANSD bi li mu waxoon ci wàllum chômage gi ragal lu na de yéeg na de 20,3% laa la wax waaw te parti politique yi ñu ngay gën a yokk yëral Sud Quotidien laa la wax nee nañu yaay booyoo at bu ne nag ñu ne dañuy wàññi parti politique yi waaye mbir mi daal daa mel ni dañuy dox jëm kon ca ginnaaw jafe-jafe la beneen jafe-jafe day mooy wàllum dund gi lée gouvernement bi de mënuñoo fexe ba expliquer nit ñi lan moo waral njëgi kon daal di seer ni lée looloo jaaxal ñëpp laa la wax wàllum dund gu seer gi lii moo jaaxal ñëpp moo ni ca jamono jooje Walf Quotidien waaw mi ñuy xamal ne li ñuy laam-laamee ne kon daa manqué noonee di wàllum suukar waa compagnie sucrière day waaw nee nañu lu ci tolloo juróom-benn fukk junni ci ay tonnes ña ngi ko teg foofee mi ngi disponible kon problème bi lan la problème bi day l'observateur nee na wàllum reddition des comptes parquet financier ba waaw daal dinay song na kon enquête balaa la wax loolu lu mu dossier Prodac bi lée cabinet Abdoulaye Dramé ba day juróom-benn fukki fan lañ ko may 60 jours ngir kon mu leeral carte ga laa la wax leese ko yéene kaay na dëgg la juge bi kay nee na nañ leen xoolaat contrat yi ak prix yi nga xam ne kon moom la ñu fixé laa la wax la ilaha illallah source aané Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé waaw jam nañ leen baaraamu tuuma nag ci dossier Prodac googe lépp dina leer yéene kaa gi ne Cheikh Oumar Anne day daal dinay porter plainte nag kii di Omar Sow ñoom waa APR waaw le point actu ne lu musta am day bis bu amee loxo dar gémmiñ loolu lu mu dama ne la Abdou Diouf dund ko Abdoulaye Wade dund ko Macky Sall dund ko waaye Diomaye ak Sonko day ñi ngi koy dund une première dans un parti au pouvoir seeni militant tàñaañal leen laa la wax ca Pastef gële Waly Diouf Bodian Fadilou Keita Guy Marius Sagna kilifee dañoo jëli dogal ñoom ñu jaar fa ca des waaye gis nga Abdou Diouf mi lée ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall dund ñu lii de Amath Dansokho ak Maguette Thiam day ba ñu koy def Abdou Diouf ki lée da leen ne du fi day Abdoulaye Wade day ma ngi koon professeur Abdoulaye Bathily déedéet Macky Sall mi lée daa daa xoon Moustapha Cissé Lo Sori Kaba ak Moustapha Diakhaté Le Quotidien yéene kaa ne